Groupe de communication Université Cheikh. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fii ci ndaam daaru alimul xabiir xibaaru digg bëccëg bi la gën a fës ci xibaar yi mairie bu Touba dalal aw gan mu doon mairie bu Lambaréné ak bu Mayomba bawoo ci réewum Gabon loolu nekk bu doon xaati bu déggoo boo xamee ko naan nañu ko ngir rek lu gën a jàppale ñetti gox yi lu jëm ci wàllu leen ci dikk na mu gën a yaatoo ci biir jotaay ak xibaar yi ba tey danañu wax rek jëm ci wàllu ko njëgu ciment bu yokk na lool ba tax nag ñu bëri ci ñi ci yëngu ne nag ay jafe-jafe dëgg lañu dund fi mu toll nii ñenn ci ñoom Modou Kane jot na gisee ak ñoom danañ ci leen teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi gouvernement bu yees bu moom lañu taxawal lenn ci bokk moomeel yi ña leen jiite woon ak ñi ko jiite fi mu toll ñu ko gisee ba léegi rek taxaw seetlu gi Moustapha Ndiaye jot na cee gisee ak ñenn ci ay jaraaf la nga xam ne kon jot nañ ko caa leeral danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay xibaar yi njaareem ba fi mu toll ni askan wa nag fi mu toll ni ña nga yëkkati seen i ay kàddu wàcc nañu ca mbedd ma dem ba ca préfecture seen i jafe-jafe nag fesal nañu ko ca bokk na ca ndox mi nga xam ne kon moo leen tere ne raw ndoxum taw bi ñu nag nelawutunu ba yandoor ngolo mi tak yeneen ci ay gox yu jamono ji ndox ma daanaka moo nangu kër yu bëri loolu nag lañu bëgg saafara kàddu yu fesal nu ko danañ ko gën a teewlu ci biir jotaay xibaar yi àllarba bu jot kër docteur Gaye li gën a fës ci yéen kaay na ma kamal jotaay bi nees tuuti ñu di koy ci faram fàcce gi ndeyam soob na sun borom xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi machine ba Cheikh bi yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen ñuy déglu ñu ngi fii ci Touba Mbacké ci ndam daaru alimul xabir internet bi fu ngeen nekk ci àdduna bi mën ñoo déglu ñetti w.a2itv.net ñuy déglu ci sunfm.com ñu ngi déglu nag jafe-jafe yu am nañu ko jàpp diir boobaak léegi moo tax rek ngeen am jafe-jafe ngeen mën ñu caa déglu waaye nag technicien ñu ngi ci ngir rek mën caa indi saafara mbokk yi tey la àllarba di ñaar fukk ak benn fan ci weeru ko tubaab di weeru sàttumbar atum 2022 dëppoo ak ñaar fukk ak ñeenti fan ci weeru wolof di diggu gàmmu wala safar ci atum junne ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi rajo UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndaam daaru alimul xabir xibaaru digg bëccëg gi 14h di ñaari waxtu fanweer ak ñetti simili moo bootu ci kawam. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndaam daaru alimul xabir rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba ñu wax rek ci mairie bu Touba bi nga xam ne kon tey ji xëy na nu dalal aw gan ci li nga xam ne kon moom moo doon aju ci wàllu ko lëkkaloo gu fas yéene nga dox nag ci diggante ñaari mairie yu nekk ca Gabon mu doon bu Lambaréné ak bu Mayomba doon bërëb bi Serigne Touba Cheikhoul Khadim tukki géej gi foofee jaar na fa def fa ab diir loolu nag moo tax kilifay Gabon nag ñoom tey ji ñi ngi woon ci dëkk bu sell bii di Touba ngir rek waxtaan ci ak waa mairie bi lu jëm ci wàllu wala la nga xam ne kon jot na ko caa tënk kenn ci kilifa yi nga xam ne kon ñoo nekkoon ca délégation Gabon ba doon directeur de cabinet bu mairie bu Lambaréné anek leen moom nag la nga xam ne kon jot na koo leeral ci li nga xam ne kon moom moo di seenu ñëw ci dëkk bu sell bi ak itam lan cay jot a séentu kàddoom mu yëkkati ko ci kàllaamay nasaraan ñu tekki leen ko kii di directeur de cabinet bu maire bu Lambaréné ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye. Il y a eu une expression formelle de volonté de dynamiser les coopérations entre les trois villes, laquelle expression de volonté est soutenue par les plus hautes autorités religieuses, politiques et administratives des deux États. fësal nañu yéene ak bëgg-bëgg boo xam ne ngir gën a saxal lëkkaloog ñetti Le maire l'a rappelé. tey kilifa diine ak politique ak yi fi teewoon nguur yi nga xam ne nekk na ci ñaari réew yi mu doon réew Sénégal ak bu Gabon fësal nañ seen taxawaay maire bi fàttali na ko léegi ne bind na benn bataaxal ginnaaw bu ñu dalloo juma mag bu Dakar yu pare naataangoomu Touba bi nga xam ne kon moom itam ci lu gaaw tontu na ko waaye itam taxawal li nga xam ne moom mooy seede ñu ko seede ci li nga xam ne mooy ambassadeur Gabon feesal na ko ne waxtu gaaw lañu tontu ci bëgg-bëgg bi nga taxaw na ko ci diggante bu Touba tey jii
ñetti naataango yi ñu ngi fii ngir fësal ci lu saxu li nga xam ne kon moom mooy tey dañoo ñëw daati fas yéene càmbar yéene boo xam ne kon dañoo bëgg am lëkkaloo si diggante ñetti gox yi mu doon ne kon dañoo fas yéene rek jëmmal ci lu leer loo xam ne kon sunu ay sarti réew yi def na ko ci mu doon sarti réew yi nga xam ne ñaari réew yi jëm na ci wàllu décentralisation tënk nañu ko waxtaan ak jotaay def na ko ci na mu gën a kawe Morlo ak man ñoom ñun lañ santoon ñaari naataango yi sant nañ ñu ngir ñu def ndax buñ koy xool ñetti commune moo fi am ndax ñaari commune waaye boo koy xool tey ci biir Lambaréné ak Mayumba ñu ngi ci biir ñu gis ne buñ doon fàttaliku lii di Serigne Touba Cheikhoul Ahmadou Bamba doon koo xam ne ñetti réew yi gox yi ñoom ñoo ko bokk bu ci rek na ko bàyyi xel ñu gis ne li nga xam ne kon war nañoo taxaw gën a jëmmal diggante ñetti gox yi waaye tam ñu gën a rek jëmmal li nga xam ne kon moom moo ñu boole ci aada ak taarix waaye tam li nga xam ne bokk nañu ko bu ñu gisee li nga xam ne kon lëkkale na ne réew ci 1957 bu ñu gisee ñaari sarti réew yi xam ne ay mbokk lañu bu ñu xoolee lëkkaloo bi nga xam ne kon ñaari réew yi lëkkaloo ko bu ñu gisee ne jot nañu lëkkal ci doole tey mu mel ni jàmp nañ ngir rek ñu mën ci taxaw maire commune bu Touba Lambaréné ak Mayumba tey ñu daje li nga xam ne ko moom di ndaje mi ngir rek mën a xool la koy defal lëkkal tey ñu jël ab dogal ngir xaatim genn déggoo goo xam ne kon dañu mën a lëkkal li si njëkk ci bataaxal bi ñu fas yéene rek jëmmal li nga xam ne kon moom moo di suñu ay liggéey boo xam ne lu ko war a lëkkaloo def ko benn diggante Lambaréné Mayumba ak Touba waaye tam ñu gën a rek mën a xaatim ay déggoo yoo xam ne kon danañu mën a lëkkale ci wàllu central ñaareelu ponk bi jëm na ci wàllu coopération bi ñaari wàll yi kon ci seen gis-gis lu jëm ci wàllu coopération bi loolee jëm ci wàllu taxawaay moo xam ne kon lu jëm ci wàllu ngir gën a mën a jàppalente waaye tam ci wàllu rawatina caravane Mayumba bi waaye tam loole nga xam ne kon waa Gabon def ko seen yëfi bopp ngir rek gën a jëmmal Sëriñ Tuubaa Séexul Ahmadu Bamba ba tey ci beneen bi bokk na ci lu jëm ci wàllu ko jàppale ci wàllu ko koom wàllu ko jàppale askan wi waaye tam ci suñu bokk moomee ni fas yéene ci taxaw ci wàllu lëkkaloo ñetteelu ko ponk bi jëm ci wàllu topp bi coopération boobu la saytu bi ñetti wàll yi ñoom dañu fas yéene taxawal benn kuréel boo xam ne dafay topp lu jëm ci wàllu liggéey bi saytu ko ngir mën a xool saytu waaye tam natt fu ñu toll ci wàllu ko taxawaay bi ngir rek li gën a jëm ci wàllu ñu mën cee taxaw ci wàllu ko mémorandum moo xam ne day fas yéene déggoo lu jëm ci wàllu ko secrétariat bi tam loole moo ko war a taxawu ci wàllu ko sa kuréel gi ak ni ñu ko fas yéene amale mu doon lëkkaloo goo danañ ci am ci ñi commission d'orientation yi danañ ko ci amal ñoom dañ ci bokk ci wàllu bokk moom yooyu waaye tam ñi war a teewal ñi di waa privé bi ñi war a teewal ñi nga xam ne ko ñoo di waa société civile yi ak ñoo xam ne ko seen xamoon daf ci màcc kuréel yi kenn ku ci nekk ñoom danañu waxtaan ba déggoo ngir mën a xam ñan ñoo war a nekk ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo fi nekk mooy ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ko jëmmal loolu di mission bi nga xam ne kon loolu taxawal ñoom nag mu doon tey ñi mën nañu wax ak yéen ci wàllu seen bu dee ci Sénégal Morlo bu dee ci waa Gabon ana kele moom mi nga xam ne moom mooy wax ak yéen fii ak ñuy door lu jëm ci wàllu liggéey lëkkaloo boobu lépp li jëm ci wàllu que li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu que lii di kon lañ cee def tey ñi nga xam ne kon moom moo di ñaari wàll yi ko seq ñoom nag ñoo ci def xaalis bi nga xam ne kon ñoo koy ci liggéey ci li nga xam ne kon noonu lañ ci fas yéene tënkee ci wàllu ay sart ñeenteelu bu mujj bi ponk bi ñaari wàll yi ñoom danañu lëkkaloo ngir rek ngir mën a indi li nga xam ne kon moom na ci wax danañ ko yóbbu ci conseil municipal yi nga xam ne moom la ñu seq kenn ku ci ne sa wàll nga saytu ci waxtaan ci. Point 4 de disposition finale, les deux parties s'accordent à soumettre les présentes à leurs conseils municipaux respectifs. loolu doon kàddu yi nga xam ne ko directeur de cabinet bu maire bu Lambaréné moo ko doon yëkkati sànq ci mairie bu Touba waa Moukhaddamatoul Khidma ña nga fa woon Serigne Abdou Lahad Bousso moo doon wax ci seenu tour ne nag ñoom dogoon ngir jàpp ci liggéey bi la nga xam ne kon yaakaar na ne ko ñu mën caa taxaw loolu nag dana ci def la nu man kàddu yi fésal na ko fa si jotaay ba Serigne Abdou Lahad Bousso ñu teewlu ko. jiital ci nuyoo di monsieur le maire ak monsieur le maire di Mayumba ak monsieur le maire di Lambaréné di nuyu tamit kilifa yi fi taw yëpp monsieur le ministre Serigne Abdou Lahad ak
ancien maire yi ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci barab bi ñëpp. di nuyu aussi Serigne Baraka ñi nga xam ne moo représentant national du Mouride ci Gabon. di nuyu tamit waa Karawaan Mayomba di Serigne Cheikh ak Soxna Astou ñoom ak waa Serigne Fallou Bousso yi nga xam ne di ñu demee foofu ñoo ñu dalaloon ci jiitul Serigne Baraka. man la Abdoulaye Bousso jiite commission culturelle bu daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu invité woon ñi ci jotaay bi ñu teew xam naa bokk na ci li ko waral dafa am liggéey boo xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma demoon nañ Gabon doon ko def ngir toppi tànk Serigne bi ci wàllu sur le trace du Cheikh film documentaire ak benn téere boo xam ne dañ ko war a génne di ngir gëstu dëgg-dëgg jaar-jaari Serigne bi ci foofu. bi ñu demee Gabon Libreville dem nañ Lambaréné jaar ci Banga dem Mayomba fanaan fa ci maison catholique bi nga xam ne fi la Serigne bi nekkoon dem Lambaréné dem Port-Gentil di Cap-Lépez ba Ndiolé ci tribunal bi nga xam ne fi lañ doon àttee Serigne bi barab yooyu yëpp dem nañ fa te bi ñu fa demee dëgg la yoon wi bind nañ ci Serigne bi waaye foofu tamit dañoo bëggoon a xam réalité yi ngir déglu tamit historiens yi nekk ci dëkk boobu muy professeur université yi ak histoire dëkk ba ci boppam yooyu yëpp ñu mën koo dajale comparé ko ak li nga xam ne ñoom la suñuy borom xam-xam bind ngir ñu mën a def film boobu boole ko ak téere bu am solo boo xam ne tey suñ doon totti tànk Serigne bi ci wàllu tourisme dañuy mën a xam fi ñu jaar dëgg-dëgg loolu moo doonoon jubluwaay biñ fa demoon. moo tax jotaay bi ñu rafetlu ko lool ndax biñ demee autorités yi muy maire Mayomba ak ñun ñu prévoir woon nañu te waxtaanee woon nañ fa ngir bëgg lu mel ni am kon dafay mel ne su amee dafay doon loo xam ne dafay dégloo daayira Moukhaddamatoul Khidma ndax day doon lu am solo ci jaar-jaari yoon wi ci foofu. surtout Mayomba ndax dafa am histoire bu am solo digganteem ak jumaay Touba ndax Serigne bi foofu ak juróomi at yi mu fa am xam ngeen ne ñeenti bant yi mu sampoon ci biir camp bi ngir di waaj a julli doon def ko muy proteste ci digganteem ak soldat yi doon jaar ci kanamam di seefu jiitu soldat bi guddee bant yooyu sànni ko te Serigne bi def tawasul ci boromam ci xasida googu muy xasida raditu xanil mawla ba ak sa ci laxaktub salaatan maxfala min bi alihi wa ashabi wajhal bihi masjidi rahba ci la sababu suñu borom may ko jumaay Tuuba ji nga xam ne mooy jumaa ji gën a mag ci Afrique te gën cee barkeel xam naa ñu ngi gàttal kàddu yi foofu daal daayira Moukhaddamatoul Khidma daal ak commission culturelle bi noppi nañ ngir ànd ci liggéey bi ci lépp loo xam ne moo laaj ci wàllu gëstu yi nga xam ne defoon nañ ko fa ci luy gën a jëme kanam ñu gën a xam jaar-jaari Serigne bi ngir taalibe yi tamit mën a jaar dem foofu ngir topp tànk Serigne bi ngir histoire bi dëgg ñu méngale ko ak li nga xam ne moo xew noppi nañ ngir ànd ci ak Serigne Baraka ñoom ak Karawaan bi ànd ci ak tamit autorités yi surtout la maire de Touba jërëjëf asalaamaaleykum. loolu doon kàddu Serigne Abdou Lahad Bousso foofee kon ca mairie bu Touba sànq lañ doon yëkkati kon kàddu yi ci ndaje mu doon noonu ko fa amal mu doon lëkkaloo gu war a dox ci diggante ñetti bokk moomel yi doon commune bu Touba Mosquée commune ci Sénégal commune bu Lambaréné nekk ca Gabon ak bu Mayomba boobu itam nekk ca Gabon loole nag kilifa yi tey ji sol seen aw daal dikki woon ci mairie bi ngir waxtaan ak kilifa yi ngir ñu xool naka lañ mën a gën a lëkkaloo ba rek gën a rataxal diggante bi waaye itam topp jeexitalu Serigne Touba Cheikhoul Khadim rawatina tukkee ba foofee ca Gabon kon ñetti bokk moom li fas yéene seq lu jëm ci wàllu jotaay boobu la incha allah danañ ci gën a dellusiwaat ci yeneen ci ay jotaay ngeen di ñu topp ci rajo UCAB 103.5 14h di ñaari waxtu jamono ji ñeent fukk ak ñeenti simili moo bootu ci kawam ñu wéyandi. rajo UCAB FM 103.5. téeméer ak ñett yu tombal juróom rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir tey àllarba ñaar fukk ak ñeenti fan ci weeru diggu gàmmu di safar kon mooy àllarba ji mujj ci weer wi loole nag mooy àllarbay kare am ay dénkaane tegtal yoo xam ne nag joxe nañu ko ci waaye itam mu doon àllarba ju ñu bëri ñi ngi cay bàyyi xel àllarba ji nag di àllarbay kare diine la wala aada la loole nag moo tax ñu def ci ab gëstu am ñenn ñoo xam jot nañu ci daje ak ñoom ñu teewlu waa reportage. àllarbay kare doon àllarba bu mujj ci weeru safar bés bi lu bari ñu ko ci tere lu bari ñu ko ci santaane diine la wala aada ñenn ci askan wi ñu ci giseel ku ci ne di ci joxe gis-gisam. àllarbay kare de man damaa judd rek fekk mag ñi daan ko màggal naan dañ ciy jàng dañ ciy julli ak dañ ciy ñaan ak balaa da ci wàcc ak yooyu noonu nag laa ko déggee
waaye man jotuma ko gëstu nag ci wàllu xam-xam xam naa loolu du ñàkk am na ñoo ñëw ci xam-xam waaye man daal damaa juddi fekk ñu koy màggal rek naan dañ ciy julli mooy àllarba ji mujj ci weeru safar ñi daal laa ko yéegee. àllarbay karim moom xam naa ko ndax dama koy faral di dégg ci sama wajuru jigéen lu bëri nag li ñu ciy tere mooy comme ñu muy tere ci àllarba yëpp rek ay sangu di tere jigéen itam fóot ak di kii tukki ak yu bare bari daal yoo xam ne yeneen bis yi dinañ ko ci mën di def mais diine la wala aada nag loolu moom wax dëgg yàlla sama leer. àllarbay kare du diine waaye aada la ji ñu fekk ci réew mi te muy aada yoo xamante ni yu jara bàyyi xel la tamit ndax duñu wax ne lii du diine rek duñ ci bàyyi xel ndax bu fekkee ne dañ fay fekk benn aada ndax nit ki moom ñaare li nga gëm rek ñaare pour mu fekk si la day yomb moo tax ñu jàpp ni comme àllarbay kare moom siiw na lool ci réew mi ku ko jàpp moom na nga ko jàpp waaye nañ xam ne jàpp ñu aada la waaye du jàpp diine. àllarbay kare waxtu wi daaw xalif général des mourides Serigne Mountakha ibn Serigne Bassirou jaare woon ci daayira Rawdu Rayaahin joxe woon ci ay ndénkaane yi ak ay tegtal ci fàttali Serigne Lamine Diouf bu daara Hizbut Tarqiyyah waxtu wi daaw moo doon jottali ndigal ak tegtal yi bawoo ci Serigne Mountakha ibn Serigne Bassirou jëm ci bés bi di àllarbay kare. bis bii nga xamante ni mooy àllarba ji mujj ci weeru safar am nag ay ñaan yuñ ciy def ak julli ak yeneen am nu sëriñ bi digle bëgg ñu doxalee ko ni mu ne nag dajaloo ci jàkk wala barab boo xamante ni barab bu mbooloo di dajal ngir julli gu mel nii yii wala naafile yi ci bis bi mujj ci bisub àllarba ci weeru safar loolu du mbir moo xamante ni lu ñu xam la ci charia képp koo xamante ni nag bëgg na cee def ay julli wala ay ñaan wala yu ni mel te mu toxalee ko sukkandikoo ko ci boroom xam-xam yoo xam ne suñu boroom moo leen defal kësfu nee na sañ na ko waaye ci sarti nag mu bañ koo woote ci mbooloo fu mel ni jàkk wala mbooloo mu ñuy daje ñëpp di fa daje wa ilaa mu di ko siiwal wala mu di ko yaatal ci bépp jumtuwaayu yaatalukaay xabaar. bés bi mujj ci weeru safar yëmboo ak ren ji àllarba ñaar fukk ak ñeenti fan ci weeru safar di ñaar fukk ak benn fan ci weeru sàttumbar atum 2022 bés bi ñu bëri tàmbali di ko bàyyi xel diine la wala aada la luñ ci mënti nemeeku ñu bëri ñi ngi bàyyi xel ci ndénkaan yi ak tegtal yu ñu ngi ko ci amal saa su ne. loolu doon kon di àllarbay kare tey jii la loolee nag mu doon lu ñu bëri ñu ngi cay bàyyi xel lañ cay dénkaane ak lañu cay tere luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu laaj boobee ndax diine la wala rek aada kenn ku ci ne ak la nga xam ne kon yaa ngi ko ci indi sa xalaat ak sa gis-gis ngeen di ñu topp ci 103.5 njaareem la ñuy dem foofee nag askan wa sonn nañu nee nañ tàyyi nañu ci wàllu mbënd mi ndax kat nee nañu ñu ci bëri ngir ñu dund seen kër nañu ko bëggee lu jafe la ndox ma nag lañ leen bàyyee ba tax nag ñoom ñu fabu ni ki dem takk ay morceau xonq dem nag toogaanu ji préfecture ba loolu nag lañu bëgg mooy kilifa yi bàyyi leen xel nee nañu ndox ma nag lañu bëgg ñu pompal leen ko jox nañ leen sax ab ngir rek ñu mën ca am ak saafara kii doon wax ci seenu tur Fatou Kiné Pouy moom nag ma nga fekk baax ci Ngolomit benn la ci gox yi nga xam ne ndox ma na ko nangu lañ ca fesal ci ay kàddu ñu teewlu leen. Fatou Kiné Pouy madame Diallo dama nekk Ngolomit laa dëkk je fais partie des affectés de l'inondation ñun tey dañu mobiliser suñu waa ko ñëpp ñu génn ñëwoon nag seet si préfet bi ndax ndox mi boobu ba léegi mi ngi suñu biir kër yi te taw bi dañu ne léegi wax nañ ko ba mi octobre day taw kon taw bi xaajagul te suñu kër yëpp fees na ñun ñëpp génn nen xale yi dañu mobiliser woon tey ñëw nag ak xadar bu métti gis nga leen ak seen ay brassard rouge waaye yàlla def na am nañu ñu mën a déggal ba am nañ tuuti tempéré ne leen ba ñu gisanteeg préfet bi léegi préfet bi nag li ma wax moom laa leen bëgg a tey dégg moom nee na dafay am sax gàcce pour génn ñëw ci koñ ba ndax xam nañ ne ndox mi metti na ndax moom dund na inondation préfet bu bees la nag ci gestion de l'inondation mais bi mu mujjee ñëw ànd ak Antoine Diome li mu fa diggee woon dañu ko gisuñu moto pompe te li problème bi mooy du ndoxu taw yi moo ñu affecté mais ndoxu canalisation yi la dañu canaliser ndoxu Diourbel pratiquement yëpp indil ñu ko Ngolombit te mënul yegg fa mu war a dem muy kàmbu suuf te bu yeggul day dugg si suñu biir kër yi loolu mooy problème bi tey mais nag xaw nañu am dal ndax préfet bi ni mu waxee ak ñun dal na tuuti suñu xel jusqu'à preuve du contraire ndax nee na dina def état woo gouverneur léegi rendre ko compte bu ko defee ñu woo sapeur yi ñu dem sur les lieux def état des lieux indiwaat ay moto pompe renforcer ko sax wax na ko ci pour ñu war a mën a pomper ndox mi mu génn ñun ñu mën a génne suñu ay ndox pour mën a sécuriser suñu ay bagages. ñi génn kenn xamul nu mu toll mënuñu koo lim ay quarantaine di dem te du lu bees dañu ci dëkk chaque année on nous promet te mosuñu def li ñuy wax
nañ ko wax te dee man c'est la première fois may taxaw bu ma ñëwee ba taxaw tey di wax ci presse c'est parce que dama sonn fi mu ne ñëpp dañu génn seen kër yi dem di dëkk sa ay kër mbokk ku ne xam ne famille mënul dem fekki famille dafa metti kenn ku ne sa bopp nga tal jamono dafa metti bu ñu sañoon suñu biir kër yi lu yewuñ ka dañu ko jënd investir si suñu xaalis tabax ka war a mën a dëkk bu doon ay dañu luyee dañuy wuti feneen fu ñu luyee mais dañu luyewul ñun ñoo moom suñu ay kër soit ñu ñëw nañ ñu génneel solution d'urgence lañu bëgg nee na dina def loolu ñu ngi koy may fii ak 18 heures au plus tard ndax dinañ ñu dégager ndox mi ou pas xale yi nag mënuma leen téye dañuy wax ñu may ñu cër rek wàññi mais bu ñu xasee jóg ba yëngal kenn du leen téye kon nag léegi nag pour ne pas passer à la vitesse supérieure je pense que dañu war a def li ñu xam ne moom la ñu dig ñu ngi leen di déglu nag fii ak 5 heures 6 heures soreeto loolu doon kaddu yi ñenn ci askanu foofee ca njaareem doon rek yëkkati seen ay kaddu ginnaaw doxantu boo xam ne kon takkoon nañ seen ay morceau yu xonq dem foofee nga xam ne kon moom moo di ca préfecture bu njaareem ngir rek fësal lii di seen ñuggi xool ci lu soxal loolu di ndox ma nga xam ne kon moo leen tere nelaw wax ci gouvernement bu yees bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ñenn ci ay maire yu nekk ci fi nga xam ne kon moom moo di réewum Sénégal rawatina nag ci diwaanu njaareem gi ci ñoom Mbaye Samb moom ay jamono moo nekkoon maire bu Patar lu jëm ci wàllu woowu maire bi nga xam ne kon moom moo fa nekkoon ca Patar doon gox bu mi ngi nekk ci département bu Diourbel naka la gisee lii nga xam ne kon taxawal nañu ko ci mu doon gouvernement bu yees bi ban gis-gis la ci am tontu ba indil na ko Moustapha Ndiaye ma doon jokkoo ak moom ñu teewlu ko. li ma ci gën a sentir nag mooy maa ngi commencé gis gouvernement bi ay xale ak ay jigéen ndax su ma juumul ni ma ko jàngate su ma naxul gis naa ci jigéen ñi juróom-ñett xale yu góor yi minimum yaakaar naa war nañ ci am juróom-ñett bon loolu it pas bu am solo la ci gouvernement ak surtout fi ñu toll ci politique ndax suñu jëlee madame Guèye Fatou Diané moom it muy jigéen bu sawar bu yegg nit ñi foofu mu teg tànkam su ko tegewul moom it lu mu yootu rek mën na ko am waxuma Diourbel waaye ci Sénégal bon loolu it ñu ngi ciy remercier président ndax mënoon naa def gouvernement te duñ ci bokk wala du jigéen duñ ci bokk te dañoo toll ci jamono joo xam ne lépp looy bëgg a def rawatina politique il faut nga boole ci jigéen ñi boole ci xale yi. xëy na ñun suñu nee maire sortant ca commune bi la ñu doon ay sortant xanaa mais ci politique bi moom tey la waalo gën a aay ndax képp kenn yaakaar xam ne kenn ku ne war naa xam ne su nekku doon maire sortant yi ci législative yi ñu gën bon lambaay dina ñaaw rawatina fii ci département Diourbel fa ñu tegoon suñuy tànk foofu lañ ko tegaat football nag day am mi-temps xëy na sortant bi mi-temps la rek ñuy xaar ci président day rawatina nag ñun ci waa Patar ndax comme na ma ko waxee woon rek Patar ay militants yu discipliné ñoo fi nekk waaye loo discipliné nag du tee na nga doon militant bu bokk dara te bon yaakaar naa ne Patar yi jamono ji fii ñu toll la ma doon wax rek cere moom soo ci màqee siim ci soyom ci jeexal nga xeetu cere bon politique it yaakaar naa waa Patar am na fu ñu leen ci war a teg ndax dafa jot nag am na bu ñu war a teg waa Patar su dee amagul it war naa am su dee am na it war naa yëg wax rek sant suñu borom bu baax mi nga xam ne moo ñu jàppale ba loolu mën a am ndax su neexoon suñu borom duñ ca bokk ndax soo jëlee Sénégal su nekkee 557 communes ñiy di seg boo nga bokk ci communes yi nga xam ne dañu ni seen saytu moo gën a bokk na ci communes yi gën a saytu seen liggéey bu baax ndax su nee transparence bon mel na ni dañoo yemale lépp suñu nee réduction des comptes bon mel na ni dërëm buñ ñu doon jox dërëm bi dugg na fa mu war a dugg bon loolu nag ku mu seddul saxol dara dootul sedd saxol waxuma na nga nekk maire sortant nag suñu demee bon la mu doon saytu di ko liggéey ñu génn ci prix bu toll noonu wax rek sant naa suñu borom bu baax a baax bon ñi doon jàpp ne kat maire bi xëy na de doon pasare suñu alal yaakaar naa sikkim dina gani seen gën loolu doon kaddu yi nga xam ne kon jot nañu ko ca yëkkati moom kooke di Mbaye Samb nekkoon ay jamono maire bu Patar beneen maire boo xam ne kon àdduna ci gouvernement bu yees bi mooy maire bu Touré Mbond moom nag itam yëkkati na ay kaddu ci li nga xam ne kon aju na ci wàllug lii di gouvernement bu yees bi ak itam naka la ko gisee moom nag Ibra Kane la nga xam ne kon fësal na ko ci ñu àndandoo teewlu ko. élection législative yi liggéey na ci liggéey bu am solo te ci kaw liggéey boobu yaakaar naa ne commune rurale yi desuñ ci ginnaaw ñoom ñëpp ñoo gagné
donc kon bu président de la république jëlee dogal jël soxna Fat Diagne def ko ministre yaakaar naa ne loolu lu mu mérité woon na ko mais quand même département Diourbel mérité woon na ko kon ñu ngi koy rafetlu bu baax engagement bi nga xam ne moom la am bu président jox ko cër boobu da cee war a continuer ñun aussi ñu continuer ci engagement boobu donc je pense que président bu ko dee jël dogal da ko jël ci expérience am jël ko itam ci compétence am kenn ku nekk xam na ne moom elle est tellement compétente que liñ ko dénk noonu kenn natablewul ne mérité woon na ko te mën na ko waaw comme niñ ko waxee ñun le maire rural du département de Diourbel je pense que man su ma waxee ñeneen ñi aussi mën nañu wax la même chose que ne ñu ngi ci coalition bi depuis boobu ba léegi ñu ngi liggéey ñu ngi gagné donc yaakaar naa ne tey lu ñuy xaar ci gouvernement bu bees bi du lenn lu mooy gouvernement bi taxaw ci préoccupation monde rural bi parce que le monde rural nag je pense que soxla na bu baax a baax taxawaay bu am solo te loolu itam je pense que mérité woon na ko donc tous les membres du gouvernement ñun en tant que maire liñ leen di xamal rek mooy seen ñu wàcce jege askan wi tous les projets et programmes yi nga xam ne ñu ngi seen ministère yi ñu wàcce ko ba ci commune rurale yi nga xam ne bépp programme yi ñuy doxal rek commune rurale boobu yooyu yelloo nañ ko ñu considérer bu baax itam demande bi nga xam ne mu ngi jógee ci askan wi di ci xëy di ci wàcc su boobaa yaakaar naa ne li ñuy xaar ci ñoom loolu lay doon parce que tey dund bi seer na waaye bu dund bi seeree itam tey Sénégal lim ko waroon pallier mooy di di bay di dunde te loolu kon mbay mi soxla nañu taxawu leen éducation santé ak yooyu yëpp bépp ministère bu fi nekk rek am na intervention yoo xam ne war nga ko def ci monde rural bi pour que ñu gën a wàññi coono askan bi monde rural bi bu ñu wàññee coono askan bi rek wàññi coono yëpp tey mbay mi ak càmm gi ak yooyu yëpp mooy souveraineté sunum réew tey jàpp nañ ne ak crise mondiale bi am tey mën nañ jàpp ne mënuñ ko monde rural bi rek moo ci mën a génne askan bi parce que tey bu fekkee produire nañ suffisamment daal di transformer suffisamment rek consommation bi daan na mën a tegu ci yoon loolu nag je pense que gouvernement bi ñu teg nii war na teg tànkam foofu jege askan wi bañ koo sori te itam di wàcce programme et projet yi jusqu'à la base su ko defee rek mën nañ wàññi coono askan loolu doon kaddu yi kan mi maire bu fii di Touré Mbond mbokk yi ngeen ni ñu topp ba tey ci 103.5 wax ci njëgu ciment bi nga xam ne jamono ji kawe na lool jamono ji boo koy xool daanaka lu ëpp rek lu jege fukki junni ak juróom benn daanaka tonu ciment bi da nga ko xaw a génne ngir rek nga mën ko am loolu nag ñi ci yëngu ci koy jaay nee na nag jafe-jafe yu tar la lu ci dund Modou Kane xëy na dem xoole ñenn si njëgu ci wàllu njënd ak njaayum ciment mi lañ ko tontu ñu teewlu leen. waaw jafe-jafe ciment moom am na fi bu baax a baax li waral loolu mooy ñetti usines yi tëj moo waral loolu parce que Dangote daf daan liggéey Sahel di liggéey Sococim di liggéey mais léegi dañoo dem ba am rupture nga xam ne léegi mennum Sococim képp moo fi joxe ciment quantité boobu bi ñu daan recevoir ba ci mën na am quantité bi ñëw ci nga xam ne mooy grosse bi daa nga xam ne moo daan jaay ñi daan détaillé wu mën na am quantité boobu ñëw mais ñi nga xam ne bi ne ñooy magasin yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi par exemple nga xam ne bu fekkee ne 9 magasin ki nga xam ne daf daan jox magasin yi nga xam ne daf daan jox 3 magasin fi toll nii léegi 9 magasin yoo xam ne léegi yokkuwaat na ci parce que ñooñu Sococim moo leen daan jox ak Dangote ak Sahel léegi su ko defee léegi fi toll nii loolu moo indi rupture bi nga xam ne fi toll nii léegi ciment bi ni mu waroon a bare yow mi nga xam ne da nga daan jënd ciment bi ñëweetul noona ci yow kooku si am na livré seen i client lool non métti si ñun rek métti si ñun lool parce que le problème mooy ñun sunu chantier yi sax actuellement nii doxatul à 100% parce que li leen waroon di livrer ci liñ bëgg ñu mënatuñ ko am quoi mënatuñ ko am parce que boo waree livrer presque chantier 10 tonnes di ko livrer ay 5 tonnes wala 3 tonnes mu ciy taqale tey loolu day feeñ ci lépp ndax day feeñ ci maçon bi feeñ ci mooleur bi feeñ ci électricien ñëpp lay feeñ parce que si manque ci ciment moom ci ñëpp lay feeñ dañ ko bàyyi xel bu baax a baax nañ ci fexe ba sàkk ci pexe moom dorénavant ñu ngi ciy dox ay jéego bu baax di laaj ci même ci kaw mais parce que prix yi tamit mënuñu yem par rapport que Dakar ak Mbour ndaxte jàpp naa ne daal lu région yooyu di gën a jege ñooy gën a yombale ciment que yeneen régions yi sori comme si que boo jëlee Fouta jëm Mbacké Touba ñooy gën a seerle Mbour ak Dakar
parce que transport bi mooy tax quoi jàpp naa ne gëstu boobu moom am nañ ko ci te ñi jàpp nañ loolu daal actuellement yi ñi ngi naan Mbour ñi ngi jaayee 74 Dakar 73 yéen ñaata ngeen di jaayee ñun xam naa ne actuellement yi ñu ngi ci 77 78 ah waa tonne bi waaw mais tamit wax dëgg yàlla bu ñëwee tamit ñun prix normal bi rek li ñu wax li ñu xam ne moom lañ ko jëndee li ñu ko war a jaayee tamit lañ koy jaayee parce que le problème boo jëndee tonne 75 000 war ko mën a jaayee 77 000 nag muy lu raisonnable nag parce que ñi ngi wàcc te bu ñu wàccee tamit ñun moom wax dëgg yàlla ragaluñ ci li ñuy def quoi. loolu doon ñenn ci jënd jaaykatu ciment yi nga xam ne kon ñoom nag ña nga doon fësal lii di jafe-jafe yu ñu ngi koy dund ci wàllu liggéey bu ñu ngi koy amal mbokk yi tey jii di ñaar fukk ak benn fan ci weeru sàttumbar atum 2022 moo méngoo bés bi nga xam ne kon moom la ñuy fàttaliku julli géej gi foofee ca Jamalaay ca Ndakaaru kii di Serigne Touba Cheikhoul Khadim julli woon ko fa loolu nag mu doon bés bu tey jii ñu ngi koy màggal ci ndigal lu bawoo ci xalif général di Mouride Serigne Mountakha Ibn Serigne Bassirou waa daayira Hizbut Tarqiyyah dugal ci seen loxo bu baax ci li jëm ci wàllu ka taxawu ko bés boobu lee mu doon incha allah rabi jotaay bu danañu ci dellusiwaat ci sunu yeneen ci ay jotaay ngeen ñu topp 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir rajo UCAB FM ñu dikkeen ci ni nu ko baaxoo docteur Guèye ñu ngi ko doon taaxirlu waaye nag mel ne jàppandeegul kon dañuy egsi rek ak yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi li gën a fës yéene kay ñu leen koy na faral. UCAB FM li gën a fës ci yéene kay Papa Cheikh Mbaye bis kaddu yi njiitu réew président Macky Sall ya muy yëkkati ca ëttu mbootaayu xeet yi doon juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaareelu ko ndaje mi nga xam ne kon moom moo di assemblée générale bu Nations Unies yéen kaay yu bëri daanaka kenn ku ci ne xëy nga tey ji ak la nga cay nettali sunu naataango yi di Le Soleil xëy di xamal ne que New York ga mu nekkoon moom njiitu réew président Macky Sall yëkkati na ay kaddu jëme ci ki nga xam ne kon moom moo di kii di Afrique ak lu jëm ci wàllu ko taxawaay boo xam ne kon war na leen ca taxaw lu jëm ci wàllu ko ki nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko taxawaay bu nemmeeku nanu ko ca yéen kaay bi di Le Soleil di xam ne président Macky Sall mi nga xam ne kon moom moo jiite lii di Union africaine yëkkati na ay kàddu di sàkku nag mbootaayu xeet gi ngir rek ñu xool lu jëm ci wàllu taxawaay boo xam ne kon war nañ ko gën a mën a bàyyi xel Afrique su naataango yi di enquête ne président Macky Sall kay moom nag robu avocat la solal ñii di Afrique ngir rek lu jëm ci wàllu ko bàyyi xel boo xam ne kon ma ngi koy sàkku ngir rek ñu gën leen caa bàyyi xel yéenekaay bi ba tey xëy di xamal ne kay luñ ci mën di nemeeku lu jëm ci wàllu ko dogal yi nga xam ne kon ñu ngi koy dogal la bëgg rek ñu gën cee bàyyi xel Afrique ngir rek ñu jox leen ko su naataango yi xëy di xam ne ci G20 bi nga xam ne kon moom nag bëgg nañu bàyyi leen fa benn toog boo xam ne kon Afrique danañ ca am cër di ca dogal ci lu jëm ci wàllu ko taxawaay bu ña ngi ko ca nemmeeku yéenekaay ba tey xëy di xamal ne discours liberté dëgg kay moom la ñu gis ne président Macky Sall yëkkati na ko ci kanam mbootaayu xeet gi la solo yéenekaay moo ñu koy nekk te président Macky Sall fàttali na ñi di ay naataango njiitu réew ne nag luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii lii di terrorisme bi fi mu toll nii ma ngay gën di yaatu ci li nga xam ne kon moom moo di continent Afrique bi mu doon kon mbir moo xam ne kon du nag mbirum Afrique dong ndax nag daanaka réew moo xool rek fi mu toll yaa ngi cee bàyyi xel l'info yéen kaay ñu koy nettali ba tey yéen kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemee ko moom président Macky Sall yëkkati na ay kàddu ne nag doy na basta ci li nga xam ne kon Afrique ñu ngi koy son daanaka lu ñu jël yan ko ci ay jafe-jafe ba loolee nag doon loo xam ne kon taarix fuñ ci mën di xool rek ay jafe-jafe yoo xam ne kon Afrique ñu ngi koy dund kon nag jot na fi mu toll nii nag ñu mën leen a gën a bàyyi xel yéenekaay bi xëy di xamal ne kay discours moom su bopp dëggantaan kon le président Macky Sall wane ci fi nga xam ne kon moom moo di mbootaayu xeet gi foofee ca Nations Unies yéenekaay bi ba tey xëy di xamal ne moom mi nga xam ne kon moo jiite Union africaine doon kuréel gi lëkkale mboolem réewu Afrique yi moom président Macky Sall yëkkati na ay kàddoom laas yéenekaay moo xëy di ko tënk ne ñu koy président Macky Sall nag fi mu toll nii taxaw na temm mooy quotidien ba tey ma nga ca kàddu yi nga xam ne kon jiitu réew mi yëkkati na ko ca yéenekaay bi ba tey di xam ne ci assemblée générale bu Nations Unies bi nga xam ne ko yëkkati na ko fa moom nag daanaka mën nañoo wax ne rob avocat bu ma sëkk la solo lii di Afrique ak lii di ay jafe-jafeem ak bàyyi xel gu bëgg na ñu bàyyi leen ko ca njiitu réewum Sénégal yéenekaay bi xëy di xamal ne jàpp na ne ñii di ay nattangoom yi nga xam ne ko ñoom ñu nekk ci réew Togo yi ak Amérique bàyyi nañ ko xel Joe Biden ma jiite réewum Afrique yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon njiitu réew mi taxaw na ko ca loolee bàyyi na ko xel lool ak gouvernement am yéenekaay bi ba tey xëy di xamal ne bu ñu
sukkandikoo ci Le Quotidien président Macky Sall moom nag luñ ci mën di nemmeeku kàddu yi nga xam ne kon jox nañu ko mu yëkkati ko ca penc mu mag moomee doon Nations Unies moom nag yëkkati na fa ay kàddu mu doon taxawaay boo xam ne kon daanaka réew yëpp bàyyi nañu ko xel ci taxawaay boo xam ne kon mu ngi ko ca taxaw yéen kaay ba tey dañ ko nettali su naataango yi di xam le ne luñ ci mën nemmeeku Washington ñoom nag war leen li nga xam ne kon moom di itti joo xam ne kon Afrique am nañu ko ca ndax président Macky Sall mi nga xam ne kon moo doon wax ci turu Afrique moom nag fësal na lii di taxawaay bi Le Quotidien yéen kaay ñu koy nettali waaye li nga xam ne moom moo ub bopp yi yéen kaay bi xëy di xam le ne jamono ji mooy politique bi nga xam ne kon nekk na ci li nga xam ne kon moom moo di biir réew mi enquête yéen kaay moom bokk na ca Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne kon fi mu toll nii naka la ma def ba tegaal loxo Ndakaaru loolee mooy seen gudde mooy seen bëccëg moo ne tax fi mu toll nii nelawtunu ba yandoor yéen kaay bi xëy di xamal ne doon na at moo xam ne kon duñu ko gaaw fàtte benn yoon fi mu toll nii daanaka naka mën nañoo wax ne Benno Bokk Yaakaar doon ñaan ak président Macky Sall fi mu toll nii defet doon jël yu metti yi nga xam ne kon liste bu am nañu ko doon Benno Bokk Yaakaar ñu ngi koy am ci gox yu mag yi yéen kaay bi xëy di xamal ne boo koy xool daanaka jogante fi jot a jaar yëpp ay jël lañ ci am mu doon local yi départementaux yi ak lu jëm ci wàllu ko maire yi waaye tam législative yi daanaka boo koy xool ñi di ànd ak président Macky Sall neexlun benn yoon ci lenn ci gox yu mag yi yéen kaay bi xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku bu ñu koy xool Ndakaaru kay la ñu bëgg a teg loxo enquête yéen kaay xëy di xam ne loolee mooy di seen liggéey fi mu toll ni ki fi nekk jamono ji Ilimane Diorine Amadou Ba yéen kaay bi xëy di fàttali ne ki fi nekk ministre doon nag Mame Mbaye Niang Aliou Ndoye Abdou Karim Fofana Bamba Fall conseiller la moom ci président de la République yéen kaay bi xëy di xamal ne ak yeneen ci ay kàngam yoo xam ne kon ñu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar ñoom nag du lenn loo xam ne kon mënal nañ ko kujeg politique yi nga xam ne kon fi mu toll ni ñoo leen tere nelaw daanaka fu ñu sampe ndënd ca Ndakaaru ak li ko wër ñu fët leen fa mu doon ay jël yu metti yoo xam ne kon dara mënuñu ko ca ña nga cay jéem lu ne waaye nag tële nañu xeex bi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ci Assemblée nationale Vox Populi yéen kaay dellusiwaat na ci xëy di xam le ne kay fi mu toll nii blocage ba doon tàggatémbe gi nga xam ne kon liggéey bi ma koy tàggatémbe ma ngay gën di feeñ yéen kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji nga xam ne kon ñu ngi doon tabb fukk ak ñeenti président commission yi nga xam ne ko ñoo fa nekk liggéey ba jafe woon na lool ngir ñu matale ko critique yéen kaay ñu koy nette yéen kaay bi xëy di xamal ne jamono ko yi xeexub cëru ba kay moom moo yàggal liggéey bi nga xam ne kon amal na ko ci tribune yéen kaay ba tey xëy di xamal ne kay daanaka fitna ji nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku ba ñu doore liggéey ba léegi ca pencum ndaw réew ma ba tey fi mu toll nii njaw des na xam bi ndax nag ba fi mu toll nii liggéey baa ngay gën di tàggate bi commission yi taxawal nañu ko ca waaye nag ci diggante bu gàtt boo xam ne kon daanaka am nañu ko fa lu ne daj nañu ko fa yéen kaay bi xëy di xamal ne jafe-jafe dëggantaan kay lañu jot a nemmeeku ci li nga xam ne kon moom la taxawaay bi président confédération nationale des employeurs du Sénégal moom nag di Adama Lam ma nga yëkkati ay kàddoom ci waxtaan woo xam ne ko séq na ko ak waa Walfadjri jëm rek ci wàllu ko tolluwaay politique bi ci biir réew Sénégal mu ne lii doon na loo xam ne kon lu jar bàyyi xel la moom nag ma ngay naqaru li nga xam ne kon moom moo demee ko di Adama Lam di xam le ne jamono ji ñàkk gis-gis boo xam ne kon njiitu réew mi ñàkk na ko gis-gis ci wàllu ko politique bi ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko investissement yi loolee bokk na ci li nga xam ne kon moo ko gàllankoor askan wi jamono ji ñi ngi dund ci ay jafe-jafe yoo xam ne kon kenn mënu ko nettali yéen kaay bi xëy di xamal ne boo koy xool njëgu courant bi njëgu lii di gaz bi carburant bi wàllu ko li nga xam moom la ñuy dundee waaye tamit leneen loo xam ne kon doon na loo xam ne kon war na caa mën a bàyyi xel mooy rek lii nga xam ne kon Amadou Ba ña ngi ko jee xaar ni ndax dana ko mën a saafara yéen kaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll ni jafe-jafe dëggantaan ñu bëri moom lañ ci seen l'observateur yéen kaay ba tey ma nga ci Amadou Ba su naataango ba tey di xam la ne luñ ci mën di nemmeeku ndax lii nga xam ne kon moom moo di subvention yi nga xam ne kon moom la nguur gi bëgg a dugal ci lenn ci ay njëg yoo xam ne kon gis nañu ko ci ndax loole dana mën a indi saafara su naataango yi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku nanu bàyyi xel xool ba xam naka la mbir yi di mujjee ba tey yéene kaay bii di tribune moo xëy di del si ci accident yu bëri yoo xam ne kon am na fi di xam le rek ne Sénégal ci diiru fukki fan yi nga xam moom la lu weesu daanaka fanweer ak juróom benn doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci ay accident Dakaractu.com moom del si na ci wàcc liggéey ko imam Moustapha Gueye yéene kaay bi nekk ci internet bi xëy di xam le ne moom ki nga xam kon moom moo di imam Moustapha Gueye mi wàcc liggéey ca tugal moom nag ay mbokam waxtaan noonu nee nañu ca Fuuta ca fi nga xam moom moo di cosaanam foofee lañ ko fas yéene denc yéene kaay bi xëy di xamal ne kenn ci njaboot gi moo ko xamle ginnaaw bu mu xamle ne njiitu réew président Macky Sall joxe na ndigal ne nag lépp lu jëm ci wàllu ko dëj ba nguur gee koy gàddu ngir rek taxawu ko waaye tam taxaw boo xam ne kon def na ko ca yéene kaay bi xëy di fàttali nag bés bi ñu koy denc jàpp guñu ko ndax moom kii di imam Moustapha Gueye ca tugal di France
la faatoo yéenekaay bi xëy di xamale ñi ngi xaar ab néewam ngir nag yóbbu ko ca Fuuta foofee la ñu koy waajale keneen koo xam ne kon ab mbiram da doon xëy ngir mën a xam fan lay mujje Barthélémy Toye Dias yéenekaay bi di eMédia.sn nekk ci internet bi moo ñuy xëy di ñu xamal ne cour d'appel bi nga xam ne kon moo doon wàcce lu jëm ci wàllu verdict bi dëggal na li nga xam ne kon moom lañ ko njëkkoon daan ci atte bu njëkk ba ñaari ati kaso yoo xam ne kon juróom-benn weere lay tëdd yéenekaay bi moo xëy di ñu ko daal su naataango yi nekk ci internet bi ne bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ñi nga xam ne kon ñoo koy layal moom nag ma ngay xam ne lu jëm ci wàllu ko daan gi nga xam ne kon moom la ñu daan Barthélémy Dias am nañ ci tiitaange rawatina ci wàllu ko mandat député bi ne nag bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne kon moom moo di avocat bi di maître Khoureyssi Ba ma nga xam ne lu soxal ndomb tànku maire gi moom lijjanti nañu ko loolu moo amul lenn luñ ci tiit waaye kay ndomb tànk bi nga xam ne kon moom moo di wàllu ko député gi boobee kay moo xaw xajam si ñoom su naataango yi xëy di xam le ne loole moo tax ñu ne nag mbir mi duñu ko bàyyi ci moom danañ dem ci li nga xam ne kon moom moo di cassation su naataango yi xëy di xam le rek ne kon Barthélémy Toye Dias li nga xam ne kon moom moo di cour d'appel bi nga xam ne kon doon nañu xaar lu jëm ci wàllu ko verdict ba kon nag dëggal na li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay boo xam ne kon taxaw nañu ko ca ne nag loolee di daan yi nga xam ne kon daanoon nañu ko ca loolee kon ëtt attekaay bi gën na ko caa dëggal niki tey ji su naataango yi ñoo xëy di ko ci nettali su naataango yi di igfm.sn ñoom nag ña ngi ñuy fàttali ki nga xam ne kon moom moo di Bruno Diatta doon koo xam ne kon ràññe woon nañu lool ab taxawaayam ñeenti at ba mu dëddoo ak léegi yéenekaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii ki nga xam ne kon moom moo di Bruno Diatta ba fi mu toll nii des na ci xel ak xolu ñii di Sénégal yi rawatina waa palais présidentiel mbokk yi yéene gayango dig di yëlëg inchallah UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Cheikh Mbaye xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye mbokk yi ñu sant leen gërëm leen Pape Sayer Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi machine ba Cheikh bi yéen askan wi ci déglu bi laata ñuy tàggoo ñu fàttali leen la ci gënoon a fës bokk na ca waxtaan wuñ doon amal sànq ci mairie bu Touba mairie yi nga xam ko ñoo nekk ca Lambaréné ak ca Mayomba ca réewum Gabon ñoo doon waxtaan si ak waa mairie bu Touba lëkkaloo gu fas yéene ko amal lu jëm ci wàllu ko lëkkaloo gi jot ngeen a teewlu leer yi nga xam ne kon kilifa yi jot nañ ko ca amal incha allah danañ ko gën a yaatalaat jaare moom ñenn ci askan wa ñoom nag ñoo yëkk seen ay kàddu ne doyal nañ sëkk ca mbënd mu ñu ngi koy dund ab diira ngi nii ba tax nag démb danoo fabu takk ay morceau yu xonk dem toogaanu ñu préfecture ba la nu bëgg rek mooy ju dimbal leen ci wàllu ndox moom le jot ngeen a teewlu kàddu yu fesal nañu ko ci biir jotaay ak xibaar yi jëgu ciment bi kawe lool ja cay yëngu ne nag am nañ lool ay jafe-jafe jamono ji nag lu ne ñu ngi koy daj ci wàllu liggéey bi Modou Kane jot naa seeti ñenn si ñoom jot ngeen leen teewlu ñoom itam ci biir jotaay ak xibaar yi lu jëm ci wàllu gouvernement bu yees bi ñenn ci kilifay politique yi naka lañ ko gisee Mbaye Sam ma nekkoon jamono maire bu Paltar ak Ibra Kane mi jiite jamono ji mairie bu Touré Mbon lañ ca gis a xalaat jot ngeen a teewlu seen ay kàddu ci biir jotaay bi la doon tey jël àllarbay carré doon rek àllarba ji mujj ci weeru safar doon àllarba ju ndax ci diine wala ci aada la jot ngeen a teewlu gis-gis ñenn ci askan la nga xam ne kon jot nga ko ci àppisal ci biir jotaay ak xibaar yi ñu ngi doon xaarandi nag lu jëm ci wàllu kër docteur Gaye jàppandiwul incha allah ñu koy joxaat dañu beneen yoon li gën a fes yéene kaay moo ko mooy jotaay bi sant gërëm ñëpp ñaandoon ak ñun ci téeméer ak ñett yu tombal juróom di 103.5 waaye tamit internet bi www.ad.itv.net di leen jaajëfal yeneen i xibaar incha allahu rabbi guddi lay doon 20h rédaction bi dinañ ci joxaat daje di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp bur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla na lu defal kenn dalu jàmm jërë ngeen jëfati mbokk yi waxtaan na Serigne Sam Mbaye moo ci doon